Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samay mbokk Ndiayène Farba man la Mame Abdou Lakor Madassi di leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di sàkku si yéen ñaan ñëw rek di ci suñu émission bi ñi def lu ngeen bokk ma ñëw di présenté wu man la Mame Abdou Lakor bu Fama Ndiaye bu Njaga Awa bu Awa Mbàkke bu ñang wuli Amadou Atakan Mahmoud Ndiaye Bakar Sadiq Biram Penda Tabara Lat Samba Buri Jileen Biram Njéeme Kumba wala ma ne Mame Abdou bu Fama Ndiaye bu Njaga Awa bu Maroum Fajula bu Njaga Fatim Sila Amadou Atakan kooku mooy Mame Abdou Lakor. Mame Abdou Lakor nag dafa bokk ci Ndiayène Farba ñaari fànn di wax Mame Abdou Lakor ñaari yoon yu mbokk Ndiayène Farba bi ci jiitu maamam bi ñuy wax Njaga Awa Mbàkke dama bokk ci ñang wuli bokk ci Njaga Fatim Sila parce que Njaga li ma boole ci ñang wuli may Awa Mbàkke ñang wuli moo ko jur kii di sama maam di Maroum Fajula Njaga Fatim Sila moom moo ko jur loolu moom mooy indi ñaari mbokk yi ci Ndiayène Farba. léegi nag maa ngi ñëw ci commencé ci sama sang bi Marème Ndiaye kooku sama sang la sama doomu nijaay la. Marème Ndiaye Mansour Ndiaye moo ko jur Mansour Ndiaye Youssoufa Ndiaye moo ko jur Youssoufa Ndiaye Awa Ndiaye moo ko jur Awa Ndiaye ñang wuli moo ko jur. waaw di dellusiwaat ci Marème Ndiaye ñaari yoon yu ñu bokk ñëw naa ci beneen bi Marème Mansour Ndiaye moo ko jur Mansour Ndiaye Youssoufa Ndiaye moo ko jur Youssoufa Ndiaye Socé Ndiaye moo ko jur Socé Ndiaye Njaga Fatim Sila moo ko jur Njaga Fatim Sila Amadou Atakan. ma ñëw ci sama doom Buri sama doom la Buri Amad Khadi moo ko jur Amad Khadi Fati Njare moo ko jur Fati Njare Mor Anta moo ko jur Mor Anta Maroum Fajula moo ko jur Maroum Fajula Njaga Fatim Sila Amadou Atakan nga gis ne moom sama doom la. boo ñëwaatee tam boo demee tam ci côté ñangwuli bi dañuy dajawaat ci Amadou Atakan. ma ñëw ci sama tonton su ma neexee ma ne sama tonton su ma neexee tam ma ne sama grand frère parce que moom dañu bokk ñetti yoon ci Ndiayène Farba mooy tonton Abdou Ndiaye ñetti yoon lañ bokk ci Ndiayène Farba ñaari yoon yëpp sama doomu ndey la benn côté bi ci sama nijaay la. léegi ma ñëw ci tonton Abdou Ndiaye sama tonton Abdou Ndiaye Wuli Demba moo ko jur Wuli Demba Ndiaye mooy yaayam Wuli Demba Aram moo ko jur Demba Aram Aliassine moo ko jur Aliassine Maroum Fatim Sila moo ko jur Maroum Fatim Sila Amadou Atakan. nga ñëwaat ci beneen côté bi nga ne Abdou Ndiaye Wuli Demba Ndiaye moo ko jur Wuli Demba Fati Jibi moo ko jur Fati Jibi Njéeme moo ko jur Jibi Njéeme Njaga moo ko jur Njéeme Njaga Fatim Sila moom moo ko jur. nga ñëwaat ci beneen côté bi
nga ñëw nga ne Abdou Ndiaye yab sa kumba moo ko jur. yab sa kumba Amadou Atta Kan bu ndaw moo ko jur. Amadou Atta Kan ñang wuli moom moo ko jur. nga gis ne moom dañoo bokk ñetti yoon. ñang wuli nga gis man Njaga Fatim nga gis fi ñu bokkee si ñang wuli mooy Awa Mbàkke moo ma yóbbu si ñang wuli foofu Abdou Ndiaye sama nijaay lay nekk. man Marème Ndiaye doomu Mansour Ndiaye doomu Youssoufa Ndiaye bu Soose Ndiaye bu Njaga Fatim Silla bu Amadou Atta Kan. Marème Ndiaye tamit man Mansour Ndiaye bu Youssoufa Ndiaye bu Maam Awa Ndiaye bu ñang wuli bu Amadou Atta Kan. kon man bokk naa ñaari yoon Parba xanaa. léegi Buri Ñang moom Mor Xadi Ñang moo ko jur. Mor Xadi Ñang Faati Njare moo ko jur. Faati Njare Amar Anta Ndiaye moo ko jur. Amar Anta Ndiaye Mërun Faajula moo ko jur. Mërun Faajula Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan. waaw Buri Ñang moo nekk noonu kon Buri Ñang sama papa maamam la man bàjjanam laa. Buri Ñang man bàjjanam laa sama papa maamam la waaw ndax Buri Ñang ci kii lañ bokkee maak moom ci Mërun Faajula waaw bu Njaga Fatim Silla man sama papa maamam la man bàjjanam la. léegi maam Abdou Lakoor moom Faama Ndiaye moo ko jur. Faama Ndiaye Njaga Awa moo ko jur. Njaga Awa Mbàcce ñang wuli bu Amadou Atta Kan. ba tey maam Abdou Lakoor Njaga Awa moom Mërun Faajula moo ko jur. Mërun Faajula Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan. kon moom dafa bokk ñaari yoon Parba si Awa Mbàcce la bokkee ak Mërun Faajula. man moom sama doomu bàjjan la maam Abdou Lakoor sama doomu bàjjan la. Papa Abdou Ndiaye nag moom nee naa mooy bete bi nag pire sang bete plus moom ñetti yoon la bokk Parba moom sama papa la yaayam laa ba pare bu ñëw nekk sama doomu bàjjan tamit sama cousin. Papa Abdou Ndiaye yab sa kuma Ndiaye mooy papaam yab sa kuma Amadou Atta Ndiaye ñang wuli bu Amadou Atta Kan. léegi côté yaayam Wuli Demba Ndiaye mooy yaayam Fat Jibi moo ko jur. Jibi Njéeme Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan. Wuli Demba ba tey Demba Arama ko jur. Ali Yaasin Mërun Fatim Silla Amadou Atta Kan. kon moom ñetti yoon la bokk Parba moom sama papa la ci côté maam yab sa kumba di may yaayam ci côté Wuli Demba côté boobu man yaayam la ba pare muy sama cousin tamit ci Ali Yaasin waaw mu ngi noonu nag. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa Ndiayène Parba Abdou Ndiaye du Pef lu Sud bëgg ñëw rek ci forum bi ñu présenté ko d'abord. Abdou Ndiaye dama bokkee ci Parba bi nag ay yoon ñu tàmbalee rek ci sama papa yàpp sa Kumba Ndiaye Amadou Atta ko jur Amadou Atta ñang wuli Amadou Atta bu mag. beneen côté bi Abdou Ndiaye wuli Demba Aram Ali Yaasin Njaga Fatim Silla bokkee ci aussi côté Fat Jibi Njéeme ko jur Jibi Njéeme Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan. donc bu ko defee ñoom ñëpp nag côté bu nekk nag boo ko ci xoolee ñii da ngay bokk ak ñoom ñaari yoon ñu bëgg a bokk ak ñoom presque 3 fois maa ñu tàmbali ko détail benn par benn. kon bu ñëwee ci tàmbalee ci Buri Ñang buñ ko ñëwee ci côté Njaga Fatim Silla bi day nekk suñ doom muy ci côté Demba Aram bi di ko ci côté Fat Jibi bi ndax Njaga Fatim Silla bu juree Njéemi Njaga jur Jibi Njéemi Fat Jibi Wuli Njaay Njaga Fatim Silla jur Murun Faajula jur Matar Anta jur
Maguette Ndiare day nekk suñu yaay bu ko defee doom bi nga xam ne mooy Matar Niang day nekk suñ doomu ndey donc foofu Buri day nekk suñ doom bu demee ci côté Demba bi tam presque day nekk lu similaire quoi ñaar yooyu yëpp daanaka suñ doom lay nekk léegi nag buñ demee ba ca côté Niangwuli bi mooy gën a gàtt man ci sama côté papa 4e 5e lay nekk ci Amidou Atta bi mais ci côté bale 6e lay nekk donc fu nga nekkee 5e bi moom sët lay nekk foofu moom dafay nekk suñ sët ci moo tax mooy wax maam mais normalement ci beneen côté bi papaam sama doomu day lay nekk foofu moom sama doom la fiy nekk. léegi bu ñëwee ci Marème Ndiaye bu sunu frère Mansour bu Youssou Awa Ndiaye bu Niangwuli donc Awa Ndiaye ak Amadou Atta bu ndaw doom yëkk lañ ak doom wulóor ay doom bàyyi lañ ko en quelque sorte te Amadou Atta moo jur yàpp sa kumba jur ma kon bàyyi Youssou suñu papa la Mansour di suñu doom bàyyi kon ñuy papaam foofu Mansour suñu doom bàyyi la kon Marème moom suñu doom la lu ma daal bi gën a gàtt daal mooy ci côté Niangwuli bi ndax Niangwuli bu juree Awa Ndiaye ak Amadou Atta bu ndaw Amadou Atta jur yàpp sa kumba Awa Ndiaye jur Youssou Ndiaye moom dafa mooy direct bi gën a jege kon Marème moom suñu doom la quoi. léegi bu ñu ñëwee ci Ma Abdou Lakor bi su njëkk mooy Ma Abdou Lakor Fama Ndiaye ko jur Fama Ndiaye Njaga Awa Mbàcce Niangwuli donc Awa Mbàcce ni ma waxee woon ci Awa Ndiaye ba léegi Amadou Atta bu ndaw rek foofu Ma Abdou day nekk sunu jarbaat ndax Awa Mbàcce bu juree Njaga Awa ak yàpp sa kumba dañuy nekk doomu ndey ak doomu bàjjen ak doomu nijaay donc Fama Ndiaye day nekk suñu doomu baay léegi nag beneen côté bi mu fekkee Awa Mbàcce ak Ali Yacine aussi dañu nekk ay doomu baay ndax Niangwuli ak moom Fatim Sylla foofu moom day nekk Ma Abdou day daal nekk suñu doomu ndey ndax Fama Ndiaye day nekk suñu yaay ndax moom Fatim Sylla bu juree Ali Yacine ñu dembaaram foofu bu ko defee yaa Fama day nekk suñu yaay côté boobu moom Ma Abdou day nekk suñu doomu ndey moo tax ñaari kii jaxasoo ba demee ci aussi Fatou bi aussi presque noonu lay demee daal ndax Njaga Fatim Sylla bu juree Njéeme Njaga jur Jibi Njéeme foofu tamit Ma Abdou day nekk suñu doomu ndey daal yéem a def synthèse u affaire yi ni mu kii quoi boo ko defee ay branche bu njëkk bi mu jógee ci Amadou Atta bu mag ma nga jël ñaareelu branche bi muy Njaga Fatim Sylla Murun Fatim Sylla Marwuli ak Niangwuli troisième branche bi boobu day nekk Awa Ndiaye Amadou Atta Kan Njéeme Njaga Awa Mbàcce Murun Fajuro ak Ali Yacine nga ñëw ci quatrième branche bi mu nekk Njaga Awa yàpp sa kumba Youssou Ndiaye Jibi Njéeme Demba Aram Matar Anta nga ñëw ci cinquième branche bi muy Mansour Ndiaye di Fama Ndiaye di Wuli Demba di Fati Ndiare di Fama Ndiaye branche boobu nag man mën naa cee bokk ci su fekkee ci côté sama papa la quoi bu ko defee muy cinquième bi sixième bi nag boobu tamit Abdou Lakor mën cee bokk Mor Anta muy papay Buri ak Marème léegi septième branche bi rek la Buri Niang moom bokk ndax moom kooku foofu rek moom rek moo ci mën a nekk sama sët ma Abdou moom am na foo xam ne nii mën na fa nekk sama doomu ndey yu ci des kii ci cinquième bi mën fay nekk nijaay loolu daal laa defoon synthèse quoi pour ça pour mu gën a neex a comprendre cinquième branche bi nga xam ne moom Mansour sama baay Youssou la bokk Fama Ndiaye di yaay maam Abdou Fama Ndiaga Mansour di papay Marème sama yaay Wuli Demba Ndiaye ak Fatou Ndiare di maamu yaayu Mor Anta Fama Ndiaye di yaayu maam Abdou Lakor ko defee foofu moom fekkee moom ci côté yàpp sa kumb bi la ñooñu ñun jur dañuy nekk samay jarbaat quoi en quelque sorte wala samay doom ko
ko defee nag cinquième bi moom aussi mën naa cee bokk fekk ci côté Njaga Fatim Sylla wala Murum Fatim Sylla bi la kooku moom bu ko defee ñooñu mel ni maam day nag sama doomu ndey boobu maam du Matar Anta ak Mariam ak septième bi la Buri mën a bokk. loolu laa defoon synthèse. ñu gërëm ñëpp nag di sant ñëpp lii moom wax dëgg yàlla am na solo torop baalu ak ñëpp nag salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum waa Alfarba man la Buri bu Abdou Sylla di doom ci Mor Khady Niang bu Fatou Ndiéré Ndiaye bu Mor Anta bu Marom Fadioulah bu Njaga Fatim Sylla bu Modou Atta Kan maa ñëwoon tey seen émission li ngeen bokk di wax li ma bokk ak sama maam Abdou Ndiaye sama papa Abdou Lakor et sama tata Mariam Ndiaye di wax li ma bokk ak sama maam Abdou Ndiaye sama maam la ndax Njaga Fatim Sylla ak Ñang Wali Amadou Atta Kan mooy seen waajur Ñang Wali moo jur Amadou Atta mu ndaw moo jur Jabsa Kumba moom moo jur Ma Abdou Ndiaye or Njaga Fatim Sylla moo jur Moron Fadioulah moo jur Mor Anta Ndiaye bu jur Faati Njare maam Faati Njare la moo jur sam papa donc maam Abdou Ndiaye sama maam la. maam Abdou Ndiaye nu nekkee sama maam ci beneen fànn noonu la nekkee tamit sama papa ndax sama doomu ndeyu papa la. Moroon Fatim Sylla la ak Njaga Fatim Sylla la woon. Moroon Fatim Sylla moo jur Ale Yaasin moo jur Demba Aram moo jur Wali Demba moo jur Abdou Ndiaye te par ailleurs Njaga Fatim Sylla moo jur Moroon Fadioulah moo jur Mor Anta jur Faat Njare tam Faat Njare moo jur Mor Khady Niang jur ma kon tamit foofu sama papa la. sama digganteeg ma Abdou Ndiaye ci digganteeg mu bokkee ci Njéeme Njaga Fatim Sylla moo jur Njéeme Njaga jur Jibi Njéeme moo jur Faati Jibi moo jur Wuli Demba jur Abdou Ndiaye te or Njaga Fatim Sylla moo jur Moron Fadioulah jur Mor Anta jur Fanjare moo jur Mor Khady moo ma jur kon foofu tamit sam papa la. di wax li ma bokk ak papa Abdou Lakor maa moom dunoo bokk ñaari yoon. premièrement Njaga Fatim Sylla la ak Ñang Wuli ñoom ñaar Modou Atta bu mag mooy seen way jur. Njaga moo jur Moron Fadioulah jur Njaga Awa ak Mor Anta. Njaga Awa moo jur Fama Ndiaye moo jur sama papa Abdou Lakor. aussi Moron Fadioulah moo jur Mor Anta jur Faati Njare moo jur sama papa donc Abdou Lakor ak sama papa ay doomu ndey la kon sama papa la foofu tamit. deuxième fànn bu ñu bokkee Ñang Wali moo jur Amadou Atta bu ndaw moo jur Awa Mbàcce jur Njaga Awa moo jur Fama Ndiaye bu jur papa Abdou Lakor kon foofu tamit bokkaate nañ ko sama papa la. di wax li ma bokk ak Maram Ndiaye sama bàjjen la ci ñaari fànn parce que Ñang Wali la woon ak Njaga Fatim Sylla. Ñang Wali moo jur Awa Ndiaye jur Maam Yusufa Ndiaye moo jur Mansour Ndiaye jur Maram Ndiaye waxoon naa leen Moron Fadioulah moo jur Mor Anta jur Faati Njare moo jur sama papa kon Maram Ndiaye sama bàjjen la. ci beneen fànn bi ñoo bokk benn maam Njaga Fatim Sylla moo jur Soose Awa jur Yusufa Ndiaye moo jur Mansour Ndiaye jur tata Maram Ndiaye te Soose Awa Njaga Fatim Sylla moo jur Soose Awa ak Moron Fadioulah te Moron Fadioulah moo jur Mor Anta mu jur sama maam Faati Njare moo jur sama papa kon tamit foofu tamit sama bàjjan la fa. waaw may tàbbi waat rek nag
di jaajëfal bu baax suñu invité yi di leen sant di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi di jaajëfal ñëpp nag di indi benn rectification bu ndaw ci sama tonton Abdou Ndiaye bu Afrique du Sud damay bañ ñiy déglu di def di am ay confusion muy am ay confusion moo tax may rectifier même bu dee lapsus la il faut que mu leer pour ñi mën a gëstu ëllëg bañ a def erreur même erreur bi sama nijaay Abdou daf ne wuli Demba Aram a ko jur Demba Aram Ali Yaasin a ko jur Ali Yaasin Njaga Fatim Silla ko jur déedéet wuli Demba Aram a ko jur Demba Aram Ali Yaasin a ko jur Ali Yaasin Maroon Fatim Silla moo ko jur du Njaga Fatim Silla xëy na loolu lapsus la ci moom mais ñiy déglu duñu comprendre te mën nañoo def même erreur bi ñaareel erreur bi mu def mu ne Amar Anta Ndiaye moo jur Maguette Ndiare wax na dëgg Amar Anta Ndiaye moo jur Maguette Ndiare sauf que Maguette Ndiare benn doom dong la am muy Coroso Amar Anta Ndiaye moo jur Fat Ndiare Fati Ndiare moo jur Amar Khady moo jur Buri Ñang kon beneen boobu tamit noonu la demee Buri Ñang mataloo li tax mën a la mataloo mooy dangaa bokk ak sama maam Abdou Ndiaye bu Afrique du Sud geneen bokk goo xam ne gi indiwuloo ko bu ko defee nag ma indil la ko gis nga Njaga Fatim Silla moo jur Njéeme Njaga moo jur Jibi Njéeme moo jur Fat Jibi moo jur Wuli Demba moo jur Abdou Ndiaye bu Afrique du Sud Njaga Fatim Silla moo jur Maroon Fadioula jur Amar Anta Ndiaye jur Fat Ndiare jur Amar Khady jur la yow Buri kon Njaga Fatim Silla benn maam boobu la Njaga Fatim Silla moo jur Njéeme Njaga mu jur Jibi Njéeme mu jur Fat Jibi mu jur Wuli Njaga Fatim Silla moo jur Maroon Fadioula mu jur Amar Anta Ndiaye mu jur Fat Ndiare mu jur Amar Khady mu jur la kon mbokk googu da nga kaa fàtte dégg nga wax dëgg yàlla lii daal laa xamoon ne dinaa ko ci indi ci rectification yi may def mais di sant nag bu baax nag ndax dafa am loo xam ne lii ñëw na ci te loolu lañ doon seet li ñu doon seet mooy man présentation bi wax dëgg yàlla maa ngi jaajëfal bu baax sama tata Marème ak sama tonton Abdou Lakor man la diw doomu diw ak diw maay ñëw nu ma bokkee ci Njaayeen Farba nii laa bokkee ci Njaayeen Farba gis nga loolu soo ko xasee indi mooy sama wax jee passé rek soo ko xasee indi ni la boole Njaayeen Farba jarul sax den di gëstu di laaj ñeneen heure buñ la boolee koo xam ne kii jaar na fi jarul ngay laajte ndax dégg nga audioom xam nga ni mu bokkee Njaayeen Farba kon sama tata Marème ak sama tonton ma Abdou Lakor ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ak Buri tamit indi na lu ko boole ak même sama maam Abdou Ndiaye bu Afrique du Sud indi na ko ñoom ñëpp indi nañ leen sauf que li ci des nag vraiment mooy xanaa di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ndaxte def ngeen seen kéemtulaayu kàttan gis nga lii Marème wax Marème man tey su ma doon jox coupe yow laa koy jox parce que nu mu indee Abdou Ndiaye bu Afrique du Sud macha allah parce que nee na daf cee taq rek wax na dëgg ni mu ko indee noonu du ma ci teg leneen mu di ko xajam noonu kese la vraiment indi ngeen seen kéem lay kattan. beneen point bu may souligner mooy sama nijaay maam Abdou Lakor ak maam Abdou Ndiaye bu Afrique du Sud yéen li ngeen bokk buñ ko doon lijjanti fii dana ëpp 5 mbokk mais dafay jaxasoo ba ëpp lii nag li may wax nii pour suñu kilifa yi moo tax ma di ko wax ku ci mel ne sama maam Mor Talla ak sama tonton Demba Aram parce que mën nañoo wax ne fàtte naa ak mbokk mais damay bañ mu jaxasoo ba ëpp parce que boo xoolee vraiment sama nijaay maam Abdou Lakor ak sama maam Abdou Ndiaye bu Afrique du Sud bokk nañ ba 6 fois man mën naa koo indi
mais damay bañ mu jaxasoo ci xelu nit ñi ba tax na sama kilifa yi ma dénk liggéey bi bu ma ne 6 fois rek ñoom danañ xam fi may waxee te xam nañ li may wax kon pour bañ a jaxase nit ñi loolu ma bañ koo indi moo gën di jaajëfal ñëpp nag di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi di wax rek ba beneen yoon incha allah.